Macky Sall ki doy na président. On a la jeunesse de Benno Bokk Yakaar, mais on a les femmes de Benno Bokk Yakaar. C'est pourquoi je suis venu à Dakar. Je suis venu le directeur général. Je suis venu à ma école. Je suis venu à Daj, Suleiman Diouf. Je suis venu à Bambassar Daj. Je suis venu à Ngomnia Daj. Mais nous sommes tous les gens qui ont été venus à Nazaran. Dañuy présider ay manifestations actuellement ci Dakar motax ma ñëwal sama bop mais buma ñëwé ñom ñëpp ñëw nañ kon jigéenu Fatick képp kuy xex yeen lay xexal yeen lay jogot jogot nak bo bëggé ñu am ëlëk bu rafet su say say duggé sa dëkk di wax naka su dul nonu ya wara yar say doom wax ak ñom ñu xamné fi leen di jëmalé bu yagge du baax ci ñom li yalla dogal lenn la moy tay Fatick ko bëgg défar président Macky Sall day tay sa loxo bu tayul sa loxo do mën dara waxon na fi atam ne len ay lampe d'air solaire dinañu ci dëkk bi ñu né day soop lampe d'air ñu ñëw na wala ñëw waxon na fi dinañ défar tali ñu né day soop ana tali amna fukki kilometre ak ben yu ko ñaar yu bara dugal ci biir dëkk bi waxon na fi assainissement dana am ñu ne day soo waxon na fi ne ku xam dinañ fexe ba goudron joge biir Fatick lekkale ku xam ñu ne day soo waxon na fi ne ndox mu neex ñu ne day soo waaye lépp am na maa leen di waxat beneen nag tey di ma leen di wax gannaaw bu ñu defaree boulevard bi nga xam ne léegi dootu leen fi gis ñax nawet ak noor marché ba ber piscine nuub ba HLM marché ba ca gendarmerie fii ñu jëm dootu am suuf parce que dañ koy pavé yëpp dootu am ak ñax
andek mag ñu am ngor so amé mag ñu am barké am ak say rak yo xamné ay gaynde lañu boy dem ci xéx bu la néxé te du sa kër bu xéx bi jéxé ñu la xéx lañ ko jéx man xamna né buñu leen bayé Souleyman Diouf bayé leen ak Biram Fay bayé leen ak Maysa Baye Gor bayé leen ak Tanji nga xamantene mom ñoo fi né bo leen leen ak jigéen ñi sax yeen ay mag ngeen dañ leen di bayé sonal bayé leen ak ñoom Safa bala bindi ñu taal seen auto yi ngeen dëgg bi parce que nak li ma wax ci tubaab ngeen di né moy dëgg bu mu neex na dem bër la yaawu jaal bër la waaye bu ñu wax mbër ki ñu xalaat mooy mot door waa des arènes waaw moom ñoom nag li ñu jàpp mooy wax lu dul dëgg moom mooy tax ñu jël Fatick dañu juum parce que Fatick ay gorab yi ne te président Macky Sall la ñaan moo tax ma bëgg ngeen dalal seen xel y aura pas de combat Fatick vous l'avez bien dit ñun notre combat c'est pas de gagner notre combat c'est avoir un pourcentage extraordinaire te loolu rien ne s'oppose à ça. Parce que la population a pris la décision d'être consciente avec le chef de l'État, le président de la République. Damagn lañ wayé nañ dem tok xex bi sen xex la bala midi dinañ def liñ wara def nak bobu ñuy gis té du nagu Macky Sall parce que nak Macky Sall fas la am nak bobu défé na né liñ ci wara def dinañ ko jox nit ñi ñu añé ko parce que naxanté amul ndëriñ li am solo ci jigen ñi moy jigen ñi fulla gi ne ci ñom man momay danel man parce que dañ am fulla am fayda ba paré nek ñu am jom té buñu jappé duñu bayyi président Macky Sall lañ andal and ak ñun di dox ci ndigalu président de la république woné wat nañ tay né Fatick ci seen loxo la né té jël nañu kaddu ñom ñep leader yi fi nekul ak ñep seen nit ñi jël nañu kaddu té amatul leaderu mak amatul famu Macky Sall am famu Matarba amatul famu ken li am moy famu Benno Bokk Yakaar ñep famu président Macky Sall lañ lolu moy l'unité des femmes de Fatick et quand il y a unité des femmes de Fatick la victoire est garantie deuk président Macky Sall nekul benen deuk deuk bi ñi fi ne yep militant Macky Sall lañ le président de la république man mi militant président Macky Sall kon ñi ay collaborateurs lañ dañu and di jappelé président de la république deuk Fatick dafa soxlawul ay ñaari liste ak ñetti liste yo xamni président daf koy cautionné ku la ko wax li muy wax savan la fi li vi président Macky Sall wax moy Benno Bokk Yakaar leneen lu fi nit di dox nak da ngay naxaté té naxaté sampul kër parce que nak jigen ñu yew ñi ken mu leen nax jeune yu yew yi ken mu leen nax té dinañ leen won sur le terrain que ne naxaté bi amul ndëriñ nit day goré bu féké né ken xamula won nit tax ñu xam la amo won len nit tax nga am ko da ngay am ngor ba lu mu wax bu la neex ak bu la naxare nga gungé ko ci li nga xamant mom la wax waye boko woné gannaaw wor nga té kuy wor mëno am ngañ li tax ñu oté ndaje bi ñun fam Benno Bokk Yakaar dafa am ñu nekk ci dëkk bi dina xel nit ñi té loolu duñ ko nang mo tax ñun fam Benno Bokk Yakaar tay bës bi ñu oté ko o suñuy chamagn pour ñu ñew tew ndax tumu ne du tew ñuy netal sal bi ñu tok ñi fi tok ñep fam Benno Bokk Yakaar mo fi tok amul kenn ko xamantene bokk nga ci lo xamantene president soxla wu ko te jégué wu ko ñun fam Benno Bokk Yakaar ñun ño takku tay and bolo bokk nday bokk bay ne ñun suñu candidat bi nga xamantene mom la Macky Sall valider ne matar bala jital Benno Bokk Yakaar ñun fam Benno Bokk Yakaar ñu taxaw pour deugal ko pour wax ko suñuy am di jamm pour deugal ko ci suñuy xarit ndax dafa am ñuy nax nit ñi lu ñuy wax ñom ñi naxé la lañu ñi naxé li ñuy wax moy dañ né Macky Sall néna bu ko tul fas bi nak bi la soxla waye dama leen di xamal kané Macky Sall waxu ko tay waxu ko suba Macky Sall benn liste la am moy liste Benno Bokk Yakaar Macky Sall benn liste la am moy liste bimu jital Matarba may sama ko and ak mom may ki sukandela and ak mom Bilam Wagan Fay and ak mom Alhaji Soulay and ak mom Bamba Sall and ak mom ngom ñaar and ak mom ñun jigen ñi nga xamantene ay responsable lañ Matarba suñu responsable ay responsable lañ and ak Macky Sall ñoo discipline de parti ñu and ak Matarba mi pour liguel Macky Sall ba le 23 wiw Benno Bokk Yakaar fi ci Fatick may nax may wax suñu mbokk askan bi suñu jigen ñi nañu togaat ak suñu doomi waxtaan ak ñoom parce que naxé bi badina ko xamne tok na fukki at duggul Fatick bu buggé ñew ci marché bi di wax nit ñi naan xol leen marché bi bopam lay nax naxuñu
ko xamantene bi santé bi fébaré gisuñ ko ko bi ya bi dugal ko ci dëkk bi ambulance ñi wara faju ji mu jappale len bopam lay nax mbeñ mi ñew kenn gisuko ndax bu ñewé ndayam lay xol genn té ñiko jital nak ñak fayda tax ñu jital ko gëmuñ seen bop buñ gëmé seen bop duñ ko jital ñun nawéti daa bi fi lañu fekk Fatick xamantene li soxna faal wax légui lay dëggal sama honorable député wax ko mbir tambay sék ngone faal wax ko madame la maire wax ko Femmes De Benno Bokk Yakaar wax ko ñun dëkkatuñ fu ñuy naxé nekatuñ ci élément yu ñuy naxé dañoo bokku ndey bokku bay dolando defando yegondo duñu bu sobé yalla aujourd'hui 23 nak bobu lañuy jël dinañ ko touffé tanké ñu def ci kilen nak kan la ndami mané and nawet anduñ and naw la dé and nawet lañ and ndax and nawet bu tawé ñu tassaro té and interpersonnel lañ and sen bop lañuy nax naxuñu parce que fi def juddou fi nawéti daaw bi fi lañu fekkon té ku fogg né gëtt gi wéñu ci nek ya ko mom ba tax ngay balbal wéñi Macky Sall la ko mom nax nga sa bop merci